ربي من سلم ومن سلام. dal leen ak jàmm bu ngeen bëggee di jot suñu vidéo nag fépp fa leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bës cloche notification bi di aimer vidéo yi di ko partager. tabarakallah mbokk yi ñu ngi toog ak Imam Alioune Badara Ndao nii gannaaw bi nga xamee ne laataa muy dugg ci tribunal bi def nañu ak moom vidéo soppe yi ak am di jàmm yëpp gunge ko alhamdulilah dugg nañu ci tribunal bi ba génn woo nañ ko mu taxaw comme ñeneen ñi nga xam ne ni yëpp woo nañu leen alhamdulilah ci tënk mi ngi nii toog ak nun war a waaj incha allah ngir delluwaat ci njabootam ca Kaolack loolu rek lañ doon ñaan Imam Alioune Badara Ndao lan ngay wax soppe yi nga xam ne ni tey ci àdduna bi yëpp ñi ngi bàyyi xel bis bii nii ñi mën a ñëw ak ñi mënta ñëw ñëpp. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina muhammadin wa ala alihi sëñ Maxtaar ñu ngi lay nuyu ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. di nuyu mbooleem internet yi di sant nag sunu borom subhanahu wa taala ci anam mu jagleel di ñaan mu mutuñu jullit ñu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. di sant nag mboolem jullit ñi ci biir réew mi biti réew mi ndax yitte ji nga xam ne jox nañ ko woote bii nga xam ne tey moom lañ ñu woon fii ci tribunal bi. loolu nag ñu jàngatee ci lu am solo mooy yittewoo koo xam ne jullit ñi commencé nañ ko di yittewoo seen mbiri mbokki jullit. loolu màndargaam ak wér la ci xeet saa yu ñu demee ba ñu yittewoo wante ci seen biir lu ne cëpp ci kii ñëpp nañ ñun la dal saa yoo ko gisee ci xeet rek xamal ne am na ak jóg goo xam ne ak jóg ga nag ci wàllu xel la ci wàllu xelaat la waaye jógee ci wàllu nosewu la loolu moom dañuy sante suñu borom bu baax nag di ko ñaan mu yokk ko ko defee nit ñi wax dëgg yàlla déplacé nañ massivement man bi ma ñëwee ba ci buntu tribunal bi gis nit ñi ni ñu ràññee wër tribunal bi dama ne alhamdulilahi rabbil alamin lii màndargaam sant yàlla la jàpp naa ne it loolu ab jéego la boo xam ne du deltu gannaaw bu soobee yàlla di gërëm nag ci anamu jagleel mbootaay gi nga xam ne mooy mbootaayu ànd sàmm jikko yi ndax gis nañu jéego bu rëy bi ñu ci def ko ci wàllu réseaux sociaux yi ak appel bi nga xam ne maa ngi lay seetlu ca Màkka nga def ko ci ak bi nga xam ne itam yaa ngi ko defee fii ci réew mi ci turu ànd sàmm jikko yi ànd ci ak ñoom Sëriñ Babacar Sylla ak ku lim juum ñu ngi sant ñëpp nag di jërëjëfal ñëpp di ñaan borom bi tabaraka wa taala jéego yi ñëwee yal na ko suñ borom def muy yëkkati ay daraja ak maqaama yal na far suñuy rëcc waaye itam yàlla subhanahu wa taala def ko mu nekk sabab ci jokkaloog moom ba faw dëggoog seytaane ba faw lii yal na ci xeet wi doxee yëg boppam man boppam moom boppam yàlla mën na ko yàlla def jërë ngeen jëf ñi bëgg a xam li nga xam ne rot na ci tribunal bi maanaam ban dogal lañ jël ndax dañuy waat imaam àttewaat ko wala yoon noppi na ci mbiru Imam Alioune Badara Ndao xam naa information boobu noonu de sénégalais yu bëri ñu ngi koy laaj. jërëjëf sëñ Maxtaar waaw ñoom day li ñu wax mooy ñi defoon appel ñoom la ñu woo waaye ñun ñi nga xam ne dañoo àtte woon ba acquitté ñu bokkuñ ci ñi ñuy àttewaat xëy na nag danañ ñu soxla comme ay laaj yoo xam ne dañu ko fay laaj mu jëm ci li nga xam ne moom la ñu téye woon bu njëkk waaye àttewaat moom ci liñ saxal tey mooy amatu fa waaw ak acquittement bu njëkk ba mooy continuer jërëjëf kon mi ngi noonu loolu moo doon leneen li gannaaw cant leen ngërëm li muy information ndax ñu baree bari ñi ngi laajte imaam nan la mujjee dañoo renvoyé am déet waaye ci tënk lañ fa jëlee mooy dogal bi nga xam ne tribunal jël na ko mooy àtte bu njëkk bi ñu àtte woon doyloo nañu ko daa fekk rek tey faaw ñu woolu ko ngir am ñeneen ñoo xam ne nii desoon nañ ba tey ñu waroon leen a àtte ci li nga xam ne daal mën nañ koo tënkee ca la ñu forotal loolu mooy li nga xam ne moom moo fa jibee kon imaam même buñ koy wooluwaat dañ koy wooluwaat comme kuy ñëw di def seede di témoin ci ñi nga xam ne nii war nañ leen a àttewaat waaye moom àtte bi nga xam ne àtte woon nañ ko doyloo nañ ko loolu mooy information bi gannaaw bi nga xamee nag ñu ngi koy masaw bu baax moom Imam Alioune Badara Ndao ndax mag la mi ngi bàyyi njaboot bàyyi daara bàyyi yan bu rëy ñu ngi lay masawu ci turu Sénégalais yi dañuy wéy di ànd
ak yow ngir yàlla ak li ñu xam ci yow mooy jàngale yare yeete gindee te loolu la ñëpp soppee yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a sax jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu